أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Le mouvement des femmes de la Jamaatu Ibadur Rahman convie ses membres, ses sympathisants et toute la population sénégalaise à la conférence nationale qu'il organise ce 23 décembre 2023 au cœur de ville de Kaolack sur la thématique réseaux sociaux et violence. Quelle stratégie de communication pour une société plus consciente? Sous la modération de Madame Moussoukoro Keita, cette conférence très riche en enseignements de valeurs culturelles, sociologiques et islamique sera animé par M. Amadou Tidiane Wane, ancien ministre de la Culture du Sénégal, par M. Mohamed Ibn Arab Conté, docteur en sociologie, et enfin par Amir Abdoulaye Lam, docteur en droit islamique. Vu l'importance de cet événement, vous êtes tous invités à y prendre part. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتشرف حركة نسوة جماعة عباد الرحمن بدعوتكم إلى المحاضرة الوطنية المزمع عقدها بتاريخ 23 ديسمبر مع الساعة 10 صباحا في قلب مدينة كولاخ. وموضوع الندوة هو وسائل التواصل الاجتماعي والعنف، أية استراتيجية ملائمة لمجتمع أكثر وعيا. ومديرة الندوة هي السيدة موسوكورو كيتا. ومحاور الندوة هي الآتية: كيف يمكن أن تكون وسائل التواصل الاجتماعي أدوات للعنف؟ يعالج العالم الاجتماعي الدكتور محمد بن عرب كونتي. والمحور الثاني: ما هي عواقب هذا العنف في المجتمع؟ يتناول وزير الثقافة الأسبق السيد آمر تيجان ون. وأخيرا يعالج أمير جماعة عباد الرحمن الدكتور عبد الله لام. المحور الأخير وهو: ما هي الحلول أمام تساؤل هذا العنف؟ دعوتكم واجب علينا وحضوركم شرف لنا. Mouvement des femmes bu Jamaatu Ibadur Rahman moo leen di yëgal conférence nationale boobu muy amal le 23 décembre 2023 bu 10 heures jotee foofee ca cœur de ville bu Kaolack. bés boobu nag li ñuy waxtaanee mooy xarala yu bees yi ak fitna yuñ ciy jàllale, yan jumtukaay lan mën a jox askan wi ngir ñu yeewu ci, maanaam mucc. kay séddale waxtaan bi mooy soxna Moussoukoro Keita. conférence boobu bëri njariñ loolu ci ay njàngale ak taxawaay ci wàllu culture, xam-xam ak xalaat ci islam. tax ba ñett ñii ñoo koy waxtaanee mooy Serigne Amadou Tidiane Wane di ancien ministre de la culture fii ci Sénégal, ak Serigne Mohamed Ibn Arab Conté di directeur en sociologie, kii di Amir Abdoulaye Lam di docteur en droit islamique di amiru Jamaatu Ibadur Rahman.